musuma gis ñu nommé nit mu am un tollé général sur réseaux sociaux yi nit ñëpp taxaw ni lii du yoon lii du justice ba noppi indil ko démbam def liggéey bi nga xam ni les services publics ñoo ko waroon def ci càmbar candidat bi kan la profil bi kan la opinion bi moo koy def sur les réseaux sociaux tegal la léppam nii loo xam ni nos services de renseignement ñoo ko waroon def les conseillers du président ñoo ko waroon def ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di fay pour loolu pour ñu def ce check-up là ñoom ñoo ko waroon def mais les réseaux sociaux macha allah seen taxawaay am na solo ça permet au moins de connaître parce que man ñoom ñoo tax ma xam Samba Ba ak jaar-jaaram ak li tax mu suscité autant de tollé. Donc léegi président nee na Ousmane Sonko baale na kon y a pas de problème mais si y a problème parce que loolu mën nañ ko teg sur le registre politique. Mais en plus de ça mais on nous a appris qu'il a été interpellé dans sa gestion à la SNI